man Ahmadu Bamba la yàlla tàllal yu baax yi saalihiin ya la ma tàllal damay ku jeex ci yàlla ak yoneen bi tey dundal islam diine yoneen bi la mboolem yoneen yi yàlla yónnee ñoo àndandoo ñoo ma jiite wàlliw yi yàlla mi def lu ko soob moo ma jiital ma ni sama Ahmadu mi la jiital ala su bi rabbikum ba ko yàlla waxee ci yéen bi ba mu ne balle léegi nag tey bii jamono maa ko moom fi taxamu ci itam maa ko xam xasal sa tub yoneen bi jàmbaar ja moo di doomi xaati faadal jàmbaar ja say mbiri Mariama maa mi moodu daa am sama ngërëm ma jox ko moodu noonu laa jëlee Cheikh Ibrahima sedd ca Ahmadu ma ne su ca dara yamu daan def moom Cheikh Ibrahima Faati moom la sët bi di def di doomi Faati ku ñu naroon na jaare ci Aminata moom Mariama attan ko ngir moo tax mu jaar ci bu nafan Cerno bi ma dégg jamono ci bi xarna doli koy ay matuwaayu yéeme yu mos a am déedéet dama yéeme lu ma masa jox ne ci moom ci nduru lay waaye du moom ak mu ñëw rek gën a leeral samay mbir ci desub yàlla laa fi des man maay mbër laa ma dem ba ji ñëpp ko xam ku daan borom ndox bu sew bi bëriw te moo daan Zahim Ahmadu sama yére yi moom laa bëgg a waaje ëllëg buñ may fay yorama saa tur wi nga xam ne ku man mu la ko woowee sam xel day dem ci man doomu aadama yi yàlla ma leen may moo tax bu ma sañoon sawara lay fay jërëjëf Cheikh Amadou Kara jërëjëf Cheikh Amadou Kara Mbacké jërëjëf Cheikh Amadou Kara Mbacké jërëjëf Cheikh Amadou Kara Mbacké